على ربى الأنس شيدنا مدارسنا بالآي نروي فؤادا كان عطشانا أهلا وحبا. الدرس 11 الصلوات جلي الخمس يدي جروم جلي جروم تلا درس بي أجو يقف دنا تخو المسلمون جلتنا bayna yaday Allah ci digënté ñaari loxo yalla waye rek ci kanam yalla lañ bëgg wax xamsa marratin juroom yoon fi yow mi ci bis bi fayu salluna dañuy julli fi sabahi ci suba salata subuhi julli suba wa fi dhuhri ci tisbar salata dhuhri julli tisbar wa ba'da dhuhri gannaaw tisbar tam ñu julli salatal hasri julli takusaan وعند غروب الشمس أكفى سوق جانت بي صلاة المغرب جوليك تمس وفي الليل تي غودي صلاة العشاء جوليك جيه جوليت ني دانيو تاخاو في كانم يالا جورومي يون تي غودي ak beccëk bi bu ci nek am julli bu ñuy jox muy ndigal bu julli suba ak julli tisbar ak takusan ak timis ak gee ci niñ ko miene ci seeni waxtu قبل الصلاة نجك جولي نتوضأ دنا نجاب فنغسل تاني رخص أيدينا سنو لخو وفمنا أكسنو جيمين وأنفنا أكسنو بكان ووجهنا أكسنو كنم وأيدينا أكسنو لخو إلى المرفقين بچي ñaari cionce ونمسح تاني مسا على رؤوسنا سنو بوب وأذنينا أكسنو ñaari nopp ونختم تاني موتلي بغسل أرجلنا ci raxas sunu tank ilal ka'bayni ba ci ñaari dojar ya wa hakadha nikini nunazzifu dana nu setal jismana sunu yaram khamsa marrat juroom yoon fi leew mi ci bisu bi fatakhifu tay wayef hadalatuna sunu yap yaram sunu cieur wan shatu tani sawar dil hamali jëm ci liggéey julli gu ne bala nako julli fekke amul won japp dañuy japp doora julli japp nak bokay def da ngay raxas loxo yi galaxndiku saraxndiku raxas kanam raxas loxo yi bu jëk bi mom ci tambali ba rek la mu yemon ci fi ñi tak montar ba bu dé jiru fa mu tak jara gannaaw raxas kanam dañuy raxas suñu loxo bu ci nekk bu ëmb cioncé tuuti bu loxay noppé nu massa suñu bop jall massa suñu nopp li ci mujj nak moy raxas tankum ndeyjoor ak tankum chamoy kon boko sétlo néna bés bu nekk bu féké julli gu né jappal nan ko kon man nga ni daanu sétal suñu yaram juroom yoon té yaram mom sét ga day tax ci ri sawara yaram woyof nga mëna jëm ci def li nga bëgg def wa inda salati fa julliga la natakallamu duñu wax wala naltafitu te duñu gestu la yamnatan du ci wetu ndeyjoor wala yasratan du ci wetu chamoñ wala nashtaghilu te duñu soxlawo bi ghayri salati ci lu julliga ene bu ngé julli dañ koy fonk ba do ci wax lu bokku tek lu aju ci julli dañuy bañ itam ku julli di gestu ci wet ndeyjoor ba wetu chamoñ ba mu yittewo dara lu bokku te julli ga naqifu dana taxaw fi salati ci julli ga mutasafina bir mu way sappe khashihina tay way ragal yalla raqiina tay way ko lillahi ngir yalla sajidina tay way sujud shakirina bir mu way sant lo ñeel yalla ma li nga xamne anama xewlena bi ci mom xalena ci nun talibina mbir ñu way sakku min hu ci mom almasida ndollen sa'ilina mbir mu way ñaan di ñaan yalla an yaghfira mu jéggal na ñelnu ma la nga xamne adnabnahu bakaru nanu ko bu ndé julli ta nek mbolo dañu def ay sappé anu toroxlu di roko di sujud di sant yalla ci li mënu xéewale di sakku ci mom mu dolinu
di ko ñaanit mu jéggal nu li ñuy tooñ ndax matadik doomi aadama inna salaata naka julli a'zamul ibadaati mooy gën jaa màggi jaamu yàlla yi fal nu xaafiz nan sàmmoonte ala qiyaamina ci sunu taxaw bihaa ci moom julli fi waqtihaa ci waxtoom wa wal nu addihaa te nan ko joox bi kulli xushuuhin ànd ak gépp ragal yàlla wa sakinatin akuk dal wa waqaarin akuk wegu julli mboolem xeeti jaamu yàlla yi moo ci gën a màgg julli mboolem xeeti jaamu yàlla yi moo ci gën a màgg xam ne bu gëm yàlla weesoo rek moo gën a màgg ci lislaam kon nag nan góorgóorlu di sàmmonteeg moom di ko def ci waxtoom te buñ koy def ànd ak ragal yàlla akuk dal akuk yarute akuk yaru bu baax ci kanam yàlla كتاب ربي تدارسناه في شغف حفظا وحبا وتفسيرا وإتقانا على ربى الأنس شيدنا مدارسنا بالآي نروي فؤادا كان عطشانا بمدرسات خولة صحبي بكم ساعدت من أجل آيات ربي كان لقيانا على ربى الأنس شيدنا مدارسنا بالآي نروي